yàlla fawut faluwut bu yowmal qiyaama da ngeen xam ne yàlla fawut faluwut tiliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rawatina bis bi ko fi yàlla indee kenn ku di jullit mënu koo bañ. yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëriñ Tuubaa gisaguma ko seetloo bokk yi gannaaw bu nu santee sunu boroom subhaanahu wa taala julli ci yonentam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam noo ngi bal xaq ñëpp tey balu xaq ñëpp yal na nu yàlla boole jéggal di fàttali sunu bopp di fàttali képp ku nangu ku ko fàttali baa ku ko dénk sunu pas-pas sunuy wax ak sunuy jëf yëpp ñu teg ko ci taqwallah bu ñu koy wuy ji yàlla na nu fekk nu doon dëgg-dëgg jullit dellu di ndokkeel jullit yëpp ci weer wi nga xam ne ci la ñu nekk muy weer wi sunu boroom waxoon ak jullit yëpp ne leen farataal na ci seen kaw féeg yéen a ngi dund te di ko man ngeen di ko woor mu mel ne dañ koo laaj weer wan la ñuy woor mu ne shahru ramadan mooy weeru koor bi kum fekk ngay dund ci kaw suuf te wér mi ngi gàllu ci saw loos ba suñu borom di ñëw ko dogalam yàlla na soree muy weer woo xam ne jaamu ca yàlla jaamu yàlla gu yàlla di ful la ndax moom ci boppam moo wax ne subhanahu wa taala ci làmmiñ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne yàlla nee na li nit ñiy jëf yépp kenn ku ci nekk yàlla tegoon na fee lam ko cay fay bu yéenee benn def ko yàlla fay ko tegal ko ci juróom-ñeent ba muy àgg ci juróom-ñaari téeméeri nangami yoon ba mu des koor nee na moom lam cay fay nit moom rek moo ko xam yal nañu ci yàlla boole. alxuraan nag am wàccuwaay bu kawe boo xam ne kenn fekku ca weeru koor ndax buñ ko doon misaal ci waxinu jamono dañ naan mooy anniversaire am kon ñu xam ne jàng alxuraan baax na ci waxtu wu nekk waaye weeru koor moo ca raw ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mii nga xam ne bind bu mel ne suñu bos la yore te wuuteeg noonu lool su weeru koor mosaan ñëw yàlla day yabal kam daa yabal ci moom ni nga ko daan fàttalee muy jamoo ak moom alxuraan kon weeru jàng alxuraan la waaye it moom weeru koor moom alxuraan moomu nga xam ne moo ci la wàccoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu ëllëgee ñoom ñaar dañuy ñëw jàkkaarloo ak sunu boroom di ko tinul lenn ci jaamam ni koor day ñëw ne sunu boroom kii day maa doxoon digganteem ak lekk ak naan ak bànneex yi dagan yépp ci bëccëg yi léeg-léeg mu wéet moom daal waaye xelam danaan yar ci sa jëmm ji ak koor gi mu ne ko fa ñukk ay waay yàlla tin ma ci yàlla ne ko tin naa la ci waaye it alxuraan day ñëw ne yàlla kii day maa ko daa tee nelaw guddi ndax julli ak sëlmal te saa bu sëlmalee jëlaat na ab jukkeem yàlla rik yàlla nag ma ci tin mu ne ko tin naa la ci kon boog weerangu noonu alxuraan nangu weeru koor nga noonu alxuraan nangu noonu waaye it nit mën na cee amee ay weeri koor yu baree bari li ma ci bëgg a wax mooy ab yool bi muy jëlee ci weeru koor mën na koo jële ci mën na koo am ay yoon ci wenn weer wi donte wenn weer la ci at ni muy demee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku ci dogal ku woor ku jox ndogu ku woor mu doge ko te fekk yow mi koy dox ndogu da ngaa woor da nga am yool bu toll ne yool ba kookee di am te du wàññi ci ab yoolam dara loolu neex naa xam ci sawtiyaat yi ñuy tasaare ñi koy wax ndéggit maanaam yi ñuy partagé ku ne xam na ne ka ko doon wax ay junni mën na ca jot te du wàññi ci jëmmi waaja dara te ñooy tolloole képp lañ cay dégg ak na mu ko doon waxee ak fa mu taxawoon kon jox ca ku waroon mu dogit lam mënal nit lu bari la waaye nag bokk yi day fekk nga war ni moom waaye ci koor it ci lañ gise ne lekk ak naan barke day tasaaroo ba agsi ci lekk ak naan sax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne dee leen xadd ndax xadd kat barke nga ca te barke ni ko waroom xam-xam yi leeralee mooy nee nañ dana fekk fu dara nekkut mu def ko fa dana fekk fu dara nekk mu baril ko dana fekk it fu dara nekk bari fa mu yàgg fa lool bu ca barke duggee dafay yàgg lool waaye it ci biir weeru koor am na lu ñuy wax qiyaamul layl
xiyaamul layli moomu yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ku ko fonk ci biir weeru koor ba weeru koor wi jeex te yàlla rek tax ak fàggu tuyaaba des na ko jéggal bàkkaaram yu jëkk ak yu mujj mooy lu mel ni yi ñuy def ci jàkka yi ba sëlmal ba nit ñi goow yeneen jàkka yi tàmbaliwaat ñu xam ne lu yàgg yàgg la loo xam ne du lu bees lu sosu yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na woon ku ànd ak imaam ba mu sëlmal mel na ni julli nga guddi gi yépp am na ñoo xam nag dañuy tayal lool ba ci tarawih yi nga xam ne mooy topp ci gee dañ naan fu mu toll ñu ne ñaara ko dese ñu daal di kàbbar léeg-léeg ñooy nelaw xaj na fi na gàmm fekk mu sëlmal te bokk yi guddi gu xas ba dem jeex na dootu ñëwaat guddi gu xas ba jàll jeex na gënal la ñuy waxaat te yàlla rek xam ni koy fekk yàlla nañu ca boole waaye yàlla rek xam kon nañ gaawantu fexe ba guddi guy dem yóbbaaleel ñu lu bari waaye umra ci weeru koor it bokkut ak umra ci yeneen weeru koor yi loolu wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la nee na ku umra ci weeru koor te yàlla dong rek tax dana mel ne ku ànd ak moom yonent bi sallallahu ak aj waaye ci biir weeru koor tam lañ gis xet yi nga xam ne kenn nanguwutoon mu xeeñ la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàng la ci yàlla ko wax yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na xetu gémmiñu ku woor ku ne xam na ne am na ci gémmiñu nit ñi yemuñu bu ñu xëyee léeg-léeg sàggante dal leen léeg-léeg it am ñu ko mel noonu rek waaye nee na bu dee weeru koor wi xet gi génn ci gémmiñu ku woor moo dàqal yàlla fuuf xetuk misk kon bokk yi koor amul lenn lu ca neen ba ci xetuk gémmiñ sax yàlla nee na moo ko dàqal fuuf xetuk misk waaye li ñu war a xam mooy koor yàlla rek moo koy santaane nit ñi def ko keneen ku ko santaane woon nit ñi danañ làqutu te du ko xam moo tax ca ñu jëkk ñi ak ñu mujj ñi xamuñ ci ñu daan jaamu la ñuy tuddee seeni yàlla ñoom di ko wooral daanañ ko rendil daanañ ko toggal daanañ ko feccal sax waaye di ko wooral moom déedéet yàlla daal lañ koy defal moo tax moom daal moo yor nattukaay bi mën ngaa taseeg nit ci digg bëccëg muy lor fekk wóorut te boo ko laajee mën nañ daa woor te yàlla moo yàlla daal ñoo koy xam kon boog du lu woyof du lu ñuy fooye du lu ñuy caaxaane ndax yàlla lum ne moom moo ko moom jooju loolu mu ko moomale boppam day wane nu loolu rëyee moomam lépp waaye bu ne li nit ñiy def lépp lu ci nekk sàkkaloon na ko lu mu ko cay fay benn des koor moom moo koy fayal boppam ndax moo ko moom kon koor moom ku màgg la ku tedd la am na nag ñoo xam ne dañuy rongalaasu ku wóor di ko sàcc koor bokk na ca yii day yàq koor moom yii du ko yàq waaye dana ko xajamal ba nga xam ne day mel ne ndimalu bula wala baxa wala palmaan nga wis ca acide boo ko soog a wis du am solo du ko tee dem wéyal ab sañseem waaye bu ci kanamee tuuti dana gis lam ca tàmbalee wàññi bokk na ca ñeeneel waxtu ci koor gi nelaw lu bari ci bëccëg bi lool te bokk yi mag lu ko tax a jóg war na ko war a wax koo xam ne xëy na ndekkiwut fës na yéene du añ lu dul dañ ne dog jot na loolu nag waras na koo am lu ñu ko gunge ndax gan la guy ñëw di itam te gan bu nekk am na lu ñu koy berndeele ganu koor nag li ñu koy berndeele du lekk du naan waaye jaamu yàlla lañ koy berndeel te am na sàcc soo xam ne sàcc boo xam ne moom day fexe ba waxtu yi dem noonu rek ci neen waaye am na kuy sàcc koor it koo xam ne kii day fexe ba nit ñi fanaanee xoole ba bët seen wicc te lu ñëw julli guddi te lu ñëw def xiyaamu layl te lu ñëw def tahajjud te lu ñëw istixfaar ana lu ñuy taf garam place bu tas ñu dem ca beneen ba xadd jot rek ñu daal di xadd comme ni ñu ko doon fàttalee léeg-léeg daal dem xadd fexe ba julli suba ci tayal sax ndax ñuy gëmmentu bët set ñu ne xamaaral ba bu ñuy yeewu daanaka day fekk jot di bëgg a jot mën naa am woor na de waaye wóoru bàyyi ma dong la def bañ a lekk kese ak bañ a naan
donte dañoo séddale ay koor ay xaaj waaye kooru nit moom di doomu aadama di jullit da ko war a gunge ak jaamu yàlla. waaye am na ku sàcc koor it muy téléphone yi nit ñi yore nga xam ne lu nit ki seetaan ba muy bëgg a jeex mu diggaat ko leneen ne ko ca kanam nanga ma nga fa muy toppale rek. am na sax mag ñoo xam ne daal mu wutal ma téléphone nga ne ko ban ci mu ne bi ñuy àndale musiba la. waaye nay ci boppam bokk na ci sàcc ñiy sàcc yi sàcc koor ndax koor lu ca way def ci lu baax dañ koy ful la ca des yàlla fay ko te saraxe daf caa am solo lool te saraxe ci boppam yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale na ne bu ëllëgee bu nit ñi demee ba nga xam ne seen yuur yaa ngi xet ndax tàngooru yawmal qiyaama am na ñoo xam ne ci seen ker lañ seen sarax ci la ñuy kerlu yal nañu ca la boole rawati nag ci weeru koor. waaye grand place yi nga xam ne it kenn du fa tudd yàlla kenn du ko fa waxtaane kenn du fa déglu lu baax it ci sàcc koor la bokk. waaye sàcc koor bi gën a mag nag junj naa ko léegi mooy téléphone yi nga xam ne dañ koy àndale saa boo seetaanee lii ba defee ne jeex na mu ne la toppale waatal am na lu ko dàq fuuf mi ngi ci kanam te suñ bu mag bi jàngale na ne caabi aljanna yàlla nga ko wékk ci bakkanum nit ki bu daanee bakkanam jël caabi ja bu ko bakkanam daanee ñàkk na yal na ñu yàlla dafa dégg topp te musul seetaanee ki bakkam yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin. yàlla fa wut fa lu wut bu yowmal qiyaama da ngeen xam ne yàlla fa wut fa lu wut tiliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rawatina bis bi ko fi yàlla indee kenn ku dib jullit mënu koo bañ. yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëriñ Tuubaa gisaguma ko seetloo ko tomb bi ñuy